alaykoum ñi ngi nuyu ñëpp presse vité yu ñëpp di leen djéggul nak ci tardement bu metti bi nga xam amna tay ji ndax yaakar na ne ku ne xam na dajé bi 9h lañ ko woté won 9h30 fa lay ci garu tiar ba bëgg ñu saloche nga xam ne li tax sabab bi nga xam ne ñu def ko fi tay garu tiar lañ woté won 9h30 ñu jot ben message ne ministre dafay ñëw ties depuis dem ci goudi vers 21h ñu ne buñ soñon kat loolu ngeen def garu tiar refitul ngeen def point de presse garu tiar wut seen naqar le ministre des transports c'est ministre tutel di ñeu fi ties ñeu leen ngeen wuyu ci ko defé limi def ba paré dajé li ngeen tok ngeen waxtaan mu régler sen problème ah ñun bi point de presse pour suñu problème nga régler tax ngi sunom naqar ak ñakare kon buñu né sen ministre tutel dafay ñeu ah du ñak kersa né wuyu la dinañ ko wuy ci ndax li ñu def ni bëggul mu gis ko motax ak autorité xox ah ñu am ñakare nak ministre bi amul li ñu bëgg ndax déglu wuñu ñu bëgg retourner fay nga xamni modi sen iran tourner jëm garu tiar pour defal suñu point de presse fa nek le préfet de département wote ne kay wuy suma ñu gor gor ñew wuy suwat ko ñu am déception nak total moy biñ ko wuyse waxu ñu dara lu sikk ngogn waxu ñu dara lo xamne rek le problème bi te ñu ngi wax leer na awaskan nga ne bo xamni ñu ngi na rayanté lan lañu rayanté moy daan ben nit bo xamni neena syndicaliste tout syndicaliste lan moy syndicaliste moy ni ko xone da fay am ay keuyit yo xamne ministre de l'intérieur mo koy agréer jox ko ko pour mo nek secrétaire général moy alsan doye mais c'est tout rom yorul keuyit yoyu état reconnaître ko mo affaire la synthèse ñeu taxaw ci jeune du garu tiar président pap diop du moko sax président nek tout président ci yassine diop mandam jeex depuis le 13 décembre 2023 man ma bind lettre abdoulaye ndiaye bind lettre samba chammi bind lettre kangay bind rek ibrahima si bind lettre tout le monde ba ci ben defen coalition ñu defa ben coalition bind ben lettre jébé ko ki nga xam mo le préfet def ampliation criminalité bi yépp demes chef service régional directeur de transport ñépp jox ko lettre bi tontu wuñu wowuñu ñu wo ko dañ la soxla mu ñu ñew leen ñew to ak mom wax ko suñu nakar ak suñu jaxlé noy li mu ngi ñew ay ñaar wër ñett wër mo dess bo jugu préfet après entrer na fi am ndax jugo won na ci 99 ñu ngi ñaanal baye cheikh ndaw yalla ko yalla yeureum ci garu tiar bi la dé baye pap ñang yalla ko yalla yeureum fi la ko dura yett baye samba ndjay fi la ñu gayé garas bi ñew taxaw ñu dur ko yett dem loxo isa ndjay ñi rakam barki dembu ndjay dimanche le 11 ñu dam fi dimanche le 9 ñu dam ñu gañ fi lat ndjay damay mashwaram actuellement ñi may waxe gën ni mu ngi hôpital ñen ñoko def un bande de wuyu ku len dité ansal ndoy kan la tek step ba pap diop ku ci top amadou si ñu xam le ay sénégalais ñepp xam len di len bañ def len neex tay ji ñepp gis nañ ni man tay ma du sama bi garu tiar bi 100 personnes top ñu journaliste man ma séré ndax ñu fa taxaw daw songolo ñi door fi ñi door fa ci oral yi a mo ñu ma door rek xam ni man ñi door bokku ñu wax sénégalais lan ta xam na doon ñi wax autorité yi comme nak yoon amu fi di len fayal suñu bop dañ ni won civil règlement civil am lolo waralon ñu dem bin 19 lettres di ko jox autorité yi di len xamal li xew ties ñew len artu mo gën atté autorité yi sétan commencé ci préfet bi nga xam mo ngi taxaw fi li sam ñu ko fi parce que manes kabou li tan dañ ko fi moy mom mo ñu wo dama lay soxla buñ lay défé point de presse fait bay ba ministre bi sori ñu ñew diñ ko yaakar dara suñu problème mu ñu wax wax yo xamni la waxon demb la lay wax tay kon lim ñi wowe dem ngeen xéegi man sama ñew ci ku xéen japp la lool préfet ma wax lool ñi ngi ñaaw li mu def nak dem leen ngeen seen problème dem leen ci yoon dem leen procureur dem leen fay ñu par même ci lepp li nek garu tiar duñ ko sétan da fay recruter ay mbeur amadou si jidi ko mu jige tengeet di ñew fi ties amadou si bu dikko de ties di ñew ko jaay suñu bakkan bam jaay bakkanam wa salam jërëjëf assalamu alaykum ma ngi leen nuyu di leen masaw taxaway bi yagg na trop bi yeen presse bi man may Diallo Nia secrétaire général syndicat national des groupes de transport en commun du Sénégal affilié ci ka madem zok une sas bu bari wul wuti ko bok ci cadre unitaire bu 9 syndicat bok bi nga xamne karam bokku jami mokoy korone ñu ñewon fi ties tay li warlo ñew bi moy ku nek yeen ngi deg ciowal garu tiar liñ ci xamone moy kep ko xamne ba ñu ngi lay woyé président du garu tiar waye kep ku ñuy woyé président
sa mandat bu jéxé da nga wara def élection bu féké da nga am ñeneen ñu opposé bu gën def élection kadin tégat la fa Pap Diop bi nga xamni mo jité won garu tiers bu ties mandat jéx depuis décembre mom yeneen ñeenti candidat yu ko opposé kon lañu wara def moy ñoom ñep bind nañu ni autorité ñu wara bind yépp préfet lim yott ay lettre gën xamuko waye woté wul lettre buñ ko jox mu tok sérane lettre buñ ko jox mu tok sérane waxna ko légui ci bir néna ko li am ci garu tiers bi ci sa kay la fi amé ku sa mandat jeex ñun la xey wolal ni la gaay ma dugulat la ci palais bi ko togan té mo élection ban réew lañ ko mësa gis gulet mi ngi doga am té ci kayam la amé ministre bi nak ñew na fi am lu mu doon irrégulier fa la ci sen iran and ak jabotok transportam kep ben directeur de sul ñi ñang transport yépp jabot gi nak daal ni kay nañ dem gis ak ministre fofu dem nañ ak yir ko dog mu do discoursam bare ñu bëgg ko gis police ni kenn du ko fi gisé du ko auto ni ko daral dem ah légui nak bu fekké ni ministre bi joggé na ties dem ñibi direct touru ginaawam ñu xamni kon amna luñ ko doon neub wala amna lu ko ay directeur doon neub ndax waro nañ ko léral amul directeur bu ko wër te yegul li kon ministre bu ko yegul mom la waye ay directeur ñi ko wër ñep yeg nañ ko préf yeg nako légui nak biñ démé bay dugg garu tiers fekk nañu kat alsan doy dem jël ay nit ño xamni kër xamul leen jëlé ay mbeureuk lu né ñaari car jëlé leen dakar ak fu nek du leen ci bir carar ba ku ne yor nga nay ñu ñew ñu ni kenn du fi dugg ku fi dugg ñu jël sa kan ñu dem garage préfet woñu baawa dañ bëggoon moy dem garage def point de presse fofu waye préfet xeyra umu tam def point de presse bi ci bir garage moko arrangé gul mu galan ko lol ni ka lay wuyu ñu ñew wuyu ko ba ñoo na gën garage ba dem mu ni ligéen ma doon doyé digul na lay waye mu ma dara man duma addé ak jow xex la addé dem leen nga xexé lu tol ni préfet nak bu dé ba na dem leen xexé kon xamul dañ la xamné kon na bu direct touro amna ci ba de responsabilité légui nak buñ joggé fi lolam wax ci lañ jëm ba ñu xamné daggo nañ ko mom mo ñu ko digal